mbokk mi Babacar Ndiaye lañ koy wax di wootee ba Siba Sor. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm ndax nee na dafa mokkal li nga xam ne mooy ñaan yi ñuy jàngale ci rajo bi ci suba geeg ci ngoon gi ak jamono ji nit ki di nelaw. Te ci rajo bi la ko mokkalee, ñuy ñaan suñ borom subhanahu wa taala yàlla ko yàlla dolli tawfiq. Tey soñu mbokk yépp ñu bàyyi xel xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy jàngale ci rajo bi, te léeg-léeg mu aju ci nit ki war koo mokkal di ko jëfe. Nee na nag ñaan yooyu bi mu ko mokkalee ba noppi di ko def, nee na dafa am kenn ci mbokk yi ku ko wax ne ko ay ñaan nit ki waru koo def lu dul ne da caa am ndigal jële ko ci sëriñ, jële ko ci ab jàngalekat. Muy laajte nag ndax loola lu wér la wala déet. Alhamdulillah, ki koy wax ne ko ñaan yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak zikkar yi bala koo nit kee sañu jëfandikoo da ci am ndigal lu jóge ci jeneen doom aadama. Ki ko wax loolu dafa juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale da doon jàngale rek nit ñi di déglu di fab, waaye du ne diw sàngam laa jox ndigal diw joxuma ko ndigal. Mboolem saxaaba yi nga xam ne dañ doon toog di ko dégg muy wax, la muy wax nekk pas-pas dañ koy fas. Su dee ndigal luñ war a jëfe dañ koy jëfe, su dee tere yuñ war a bàyyi dañ koy bàyyi, su dee ay fikr wala mu nekk ay ñaan wala ay salawaatu ala nabi nañ ko dégg ci wulaam ñam noonu lañ koy jëlee. Saxaaba yooyu biñ koy riwaaye di ko jox nit ñi noonu rek lañ ko doon waxe, nañ ko jëlee woon ci seenu yonent, nit ñi di ko jëlee ci ñoom taabiwa ñi dikk jottilee ko nañ ko déggee woon ci saxaaba ya. Noonee la jokk jolaatee ba aksi ci nun ñii kenn ku ci nekk la nga déggee ci nit wala nga fekk ko ci téere tam doon lu wér di ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Loolu doy na sëkk. Lam leen waxoon mooy balliqu anni, jottali leen lépp lu ngeen déggee ci man rek jottali leen ko. Kon ndigal ci ay tudd yàlla wala ci ay julli ci yonent bi wala lu nuróog moom wala ci ay ñaan, loolu gannaaw bi lañ ko sos, waaye bokkut ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam jàngale. Tudd yàlla moom jarul jël ndigal ci kenn. Suñ borom tabaraka wa taala moo nu ko sant ñun ñëpp, tudd leen yàlla. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. واي نيول دم لين سي دو سانغ مو جوخ لين ديغال يونت بي داي جانغالي نيي جيل صحابه يي جانغالي نيي جيل وروم خام خام يي دي جانغالي نيي جيل واي ديغال ام فوف. والله تعالى اعلم. جزاكم